acca gars yi ganu làmb tey am nañ beneen gan ba nga xamante ne kenn du ko présenté ci axlu làmb mu nekk doomu mbër doon champion borom kaaw yu bari yi nuyu nañu la vite fait bien fait. ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna waa ni yàlla jërëjëf Sëriñ Tuuba jaaraama maam Seera Fall ñoo bu sant yàlla julli yonent bi sant suñu ñaari waajur suñu waajur ndigi di sant suñu waajur suñu Abdou Lahad Mbacke borom leer moom sëñ Cheikh Say di ñaanal waa Darou Khoudoss yëpp jàmm ak leen ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa Jaxaay aussi jàmm waa Yaraax aussi noonu suma waa dëkk waa Mekhe Lambaye tamit aussi di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal arène nationale bi jàmm rawaan bi fi ne nga xam ne waaw mooy loolu nañ ci def code. nañ ci def code maanaam. arène nationale dafa am rawaan. nañ ci def code fii maa ko moom fii. xanaa feneen mais fii moom sama yëf la quoi. arène nationale bi damaa xam lépp arène nationale du ay wax nag. mais damaa xam lépp arène nationale boo koy wax man sama xel lan la war a daj carrément. ah mais fu sa xel dem rek foofu la de wax dëgg yàlla fu sa xel dem foofu la. arène nationale digg biir Pikine la nekk de. waaw mais loolu dara man Pikine laa juddoo. Pikine la ñetti baat fii laa juddoo. waaw fii la sama papa amoon kër fii laa juddoo sama papa fii la defee lépp. maa moom arène nationale foo koy teg. moom moo ko de. waaw maa xam li fi ne xam li mu bëgg ma koy defal mu nangul ma ko waa. arène bi nangul. waaw te arène bee la nangul. arène bee ma nangul. mais vite fait li ngay wax nii ay révélation la ya nga xamante ni ñu bari xamaguñ ko ci arène bi. wallaay daraay li may wax ay caaxaan damaa xam li ne fii xam li mu bëgg ma koy defal ko. incha allah ci kanam la gars yi di gën a comprendre quoi. mais loolu ci doomi mbër bi nga doon la dañ la ko dee wala yow ci sa bopp ci sa xam-xam. du lool fii ñëw naa fi heure bu ne. arène nationale bii nii. sëñ Fall fii ñëw naa fi heure bu ne. policiers yi ñuy garder fii yëpp xam nañ loolu ñëw naa fi heure bu ne fii ñoo fi wut fi lan. sama mbiri bopp la. kon làmb nekkatul ngem bu ñëw bëre rek. déedéet. gàllaaj baax na ci lépp baax na ci mais rawaan dañuy gën a daanaka. waaw moom yàlla baax na yàlla xam na sant ñu ngi sant yàlla rek lépp yàlla la. nga ni làmb rawaan da caa. làmb waaw. am na gàllaaj baax na ci mais rawaan da cee gën a wóor. rawaan da cee gën a wóor te yow rawaan bi nga yor. moo xam moom laa yor de damay làmb am na gàllaaj mais rawaan moo ci gën a wóor ñu sant yàlla nag incha allah amaana ci kanam lépp dina leer quoi. rawaan bi jamono ji guddi yi ñu nekk ñu xool arène nationale ñi ci ëpp ñi daanu côté bii la ñuy féete xanaa rawaan bi moom daal si toxu. waaw loolu ñàkk a xam la rek. waaw ñàkk a xam la dañuy sant yàlla daal ñaan yàlla suñu borom may ñu kàttan may ñu gudd fan may ñu tawféex ba li ñu mbébét defal ko suñuy waajur ak suñuy mbokk ak lépp suñu borom may ñu kàttan bu ñu ko defee ci làmb lañ jëm sama diggante ak Cheikh Super Diamano ñaan yàlla suñu borom may ko jàmm may mu jàmm ñu am tan ñëw sëgg fii maa ngi moom ñu bëre incha allahu rabbi. yaa ngi Cheikh Super Diamano balaa boobu da ngaa jóge ci dab daan def benn faux pas ñëwaat barki Demba Ndiaye daan mbër mu nga xamante ne wax dëgg fa neex yàlla ñëpp dañ doon xaar nga xeex ak moom nga naxanteeg moom daan ko. waaw làmb la rek làmb moom xam nga ne comme ni ñu baaxoo rek làmb lu nekk ku nekk ak parce que comme ni nga ko waxee damaa jógee si dab daan coow li bëri ñu maximil maag moom. mu nekk mbër di champion jiitu mu si làmb def loo xam ne defu moo ko bëri champion bu ne. tey ma ñëw nii la ak moom dégg wax ji bëri damay toog sa sama booy naa ma diw nee na nangam diw nee na nangam wala diw lii la wax lii la wax looloo moom motivé yokk ma jóg may dégg ay écho ñu naan diw nangam wala affaire yooyu xam nga may neen nag làmb ji nii incha allah rabbi si kàttan yàlla bi ma jëm yee tax ma jël ko te bëgguma woon sax jël ko ma mais li ma dégg moo tax ma jël ko te incha allah naa bëri ma bëri moom 2 minutes kàttanu yàlla pour wan nit ñi man maay kan quoi waaw macha allah am na yoo xam ne mënul ñàkk si yoonu ndaw buy dem am na loo xam ne mënu si ñàkk. dëgg la waaw ndog ndaw boo gis muy dem ci yoon muy liggéeykat bi muy commerçant bi muy jaaykat bi. day dem ba toll benn moment boo xam ne affaire day xaw a métti si moom mu xaw a dëgg xam nga mais lépp rek après day nekkaat gëm lépp bu ko defee suñu noonu la demee woon rek sant yàlla. kon lamb day toll guddi ya nga xamante ni nit ki du nekk. si mbër yëpp si man kase si mbër yëpp mbër boo gis fii am na ñoo xam ne ñi leen daan sax ñoo leen mën. est-ce que loolu taxul seen diggante yaa Cheikh Super Diamano dog-dog yi bari woon ci avance bi dugg na
d'accord nañ demaat ba ci digg bi ñu ne combat bi yàqu na ainsi de suite ainsi de suite. ci moom la rek ci moom la Cheikh Super Diamono mooy jël ba mu neex ko waaye jël ba mu neex ko mu bàyyi li may wax ak yow ba nii jotuma avance. yow jotoo avance nii. ngir bëgg a bëri day dem di kii di dem may leen jël leen 10% 50% bi lépp ngeen jox ko man ngeen xaar parce que làmb du yàqu si man. yow ba nii ngay wax ak yow Ablaye Diakhaté borom Jandeer production joxu la avance. mosal nañ ma nag. mosal nañ ma mais joxuñu la avance. mais joxaguñ ma avance mais mus nga. mais mos naa. voilà léegi yow yaa ni ñu dem. wax ak moom jox ko ba mu mat sëkk. ba mu mat sëkk bu mu deseel dërëm ngir mu am lu muy bañ ak lu muy nangook yooyu. man làmb laa fi nekkal xale bu ndaw laa Cheikh Super Diamono am nga làmb ñaan la yaa mën vite fait wala booy bi du entraîné wala booy bi mi ngi lay nax. mais kon yéen problème mu xaalis moo taxoon làmb ji yàqu woon. non du problème mu xaalis moom la nee na grand frère am xaw ma yaayam moo ne ko dellool jëlaatal nangul jëlaatal man daal maa ngi fi heure bu paree bu ko neexoon suba ñu bëri bu ko neexoon tamit ñu dem ba biir këram biir néegu yaayam ñu bëri foofu. mais tamit est-ce que nekkul côté mystique bi nii. dafa seet loo xam ne déggoo mooy la làmb mystique baax na ci am na si lépp mais rawaan moo si gën a wóor. mais est-ce que xamul ne sa rawaan bi dafa ko jekk woon moo tax mu delloo avance bi. billaay wallaay mu ne la boo déggee boo bëggee li ma la waxee bu ko neexee yu dem ba buddu këram wala biir këram wala biir saalam ñu bëri foofu maa ngi moom làmb ji ah loolu moo gën a wóor. mais vite fait ñeme nga mbër ma nga xamante ne wax dëgg fa neex yàlla ay tàkku saanam ay ngontam góor yi ko yenu samay tàkku saan daa yomb man la ma doon ñaan yàlla bëree dem ardo musuma dem ardo musuma dem coup père Baboy yi ba la bee un daf ma kar fii waaw ne ma doomu Serigne Ndiaye vite fait champion nga ñëpp ne ay champion nga mais balaa maa gëm ne champion nga am adversaire boo xam ne nii ñëpp dañ naan moo la mën xeex moo la siy génne boobaa ñime ak fit ak jom ak jàmbaar moo la siy génne. te loolu mu ngi si yow. te barke sëñ Fallou Mbacke bi mu ma koy wax matu sax 1 mois ma bëreeg laay Brésil ba pare. laa fi ñëw mu wax ma loolu. teguñu dara ma am combat bi Cheikh Super Diamono waxam moo ñëwaat Balla Gaye 1. c'est ça waxam boobu nag moo ñëwaat te loolu mu wax loolu laay bëree combat bi parce que wax la ma wax quoi. parce que wax jii nga wax waxoon nga ko laay Brésil. waaw ne ko damay samp ak yow jaaga. soo dëggalee sa bopp dama lay dóor ba nga tëdd. waaye combat bi demeewul noonu. non lamb ak lu mu lamb bu ne ak lu mu laaj. waaye da ngaa garaaw nag. non lamb mu ne ak lu mu laaj mais bii moom. waaw incha allahu rabi li ma père Baboy wax rek fii lañ daje mu dem ak vite fait doomu Serigne Ndiaye champion nga gis naa ngay bëri ñëpp nañ da ngaa ñime mais man gisaguma sa ñime dama vite fait balaa maa gëm ne yow mbër nga champion nga ñime nga jox la adversaire boo xam ne nii moo lay ëpp poids moo lay ñëpp dañ naan moo la mën nga ñëw génn si bëreeg moom xeex ak moom du ma ko daan ko. boobu laa lay nangu sa jàmbaar lamb ji moom laa koy bëreel Balla Gaye 1. moom laay bëreel lamb ji moom laay bëreel lamb ji sama papa. mais lamb ji est-ce que kon yow gëm nga ni lamb ji ba léegi taxaw na. taxaw na instant yi nice jël na xaalisam lekk na ko res na fi mu toll nii. kay moom ni bëre rek. mooy la ma ngay ci ataaya naa ne bisaab ak yooyu loolu koy jeex na instant yi nii. na entraîné ma entraîné ànd ak samay mbokk ma entraîné ànd ak ay mbokkam. kon data ci des. waaw sama grand frère la bu ma jox cër nag wax dëgg yàlla parce que booy fii ku ne jox sama avance dugg na fu ne ñuy bañ di nangu comme moom bu ko jëlee rek mooy loolu ñu sant yàlla. boo ko joxul cër yàpp say mbokk. Cheikh Super Diamono nga may wax de. non grand frère bu baax la. boo ko jaar-jaaram ci lamb dafa riche. déggoo mooy la moom man maay mbërëb Cheikh Super Diamono loolu la wax ne man maay mbërëb daf may support day nekk ba Maroc wala mu dem ba fële ay Chine yooyu foofu muy dem may bëre muy woo sama mag naan ko nel booy mu def lii ak lii ak lii ak lii ndax booy bi champion la. ba lamb boole leen. ba lamb boole ñu kooku amul leen lu ma mën a jox dul cër ful cër laa wax jox. moom rek la mais géew gi fii nii. waaw loolu day métti de. waaw xeex dañuy bëri si kàttanu yàlla. kon na nga fas yéenee jàkkaarloo. wax yow loolu dañuy raak ma ak moom bëree tëf xeex dem ardo ma dem ardo li mu bëree ak armée bu ngéwal bëree koog Fourouz bëree koog champion yooyu laa bëgg mu ñëw taxaw bëree koog man. boo analyser 2 derniers combats wam yi passé ñi mu bëreel ñoo la loo ñoo la laaj. est-ce que suñu borom dafa maa dimbali. waaw ñi bëreeg Boy Seye 2 ñëpp samay grand frère la. ñi bëreeg Boy Seye 2 ñëpp samay grand frère lañ. Fourouz sama grand frère la. sama combat ak laay brisé li mu waroon may kontaan. Boy Seye 2. sama grand frère la ñoo bokk lépp. di ko ñaanal yàlla combat bi mu jëm moog arme bu ngeewal suñu borom may arme bu ngeewal aussi bii bëreeg Boy Seye 2 sama waay la. bëreewoon nag keneen ku dul Boy Seye 2 moom laay faral mais Boy Seye 2 lay bëreel. du ma triser du ma naafeq du ma fen dara jaralu ma fen Boy Seye 2 laay ñaanal suñu borom may ko ndam bu rëy ma sañoon arbitre pour Boy Seye 2 dóor ko mu jaaxal waaw mais ñi bëreel ñëpp samay grand frère la si làmb. mais Cheikh fi mu dugg foofu armée bu ngéwél bi ak ni
gën ko féete ndaw mu bëreeg moom ba mu xoox daan ko avec la manière. mooy li ma la wax rek mooy wane ne Cheikh Super Diamono jàmbaar la loolu moo lay wane ne moom jàmbaar la quoi Cheikh jàmbaar la. mais kon waaw man nag sama jàmbaar si moom la war a feeñee quoi. loolu laa wax sama jàmbaar Cheikh Super Diamono la war a feeñee. di lay feeñee ba faw wala mun na ba fi ba faw. Cheikh Super Diamono ñooy mooy tax làmb xam man maay kan. vite fait am nga bés. waaye loolu bis moom dépp du baax man li ma bëri lépp bis la làmb yi ma bëri yëpp. mais bis yi ñoo wute ah bis yee wute. mooy la làmb june ak bis da ngay bëri tey premier combat ak deuxième combat bis yi wute nañ. man xam naa ni premier combat ak bis deuxième combat wute nañ troisième combat ak quatrième wute nañ. lenn dinaa la ko wax coow li tàmbali na doo wax ci kawam te doo jëf ci kawam te balaa ñu ko jox micro yow di nga noppi. ay wax yëpp mën naa koo jox bu féetewoo moom ndax góor moom moomul wax ak mbir mi du wax jëf la mën naa koo bàyyi bu féetewoo wax jéeg lépp bañ dugg fii buñ duggee fii mu xam ne lépp dëgg la. mbir mi du ay wax ak yooyu de. seede yàlla du ay wax ak yooyu de. mbir mi lu ñuy jëf la. te buñ duggee fii nii maam mooy loolu. donc mbër moom mos a waxal mën nga wax signature yëpp mais buñ duggee fii. parce que Seydina Mohamed ba lagg du daje ma ak yow mooy la wax la sama benn baat bi ma lay wax bi ma wax mbër yëpp su ma la ko waxee mooy pare islam. mooy ban baat. loolu moo dañ ci def parce que Seydina Mohamed ku ma mos a dëggeel fii. nga wër géej gi mu wër géej gi du daje ma ak yow ma wax la benn baat boobu ma lay wax. pare nga si làmb dana ko ji fii jëf ji ko tii jëf. non pas ay get ak yooyu waxu àdduna mbir la. mbir la entraînement ak moom dama lay wax li ma lay wax doo tontu. maam rawaanu arène. non pas rawaanu arène nañ génn si yooyu. loolu mënut a ne kaddu yi ngay wax nit mu jaxasoo man laa bëgg a xam lan la Seydina Mohamed fii laa la koy waxee fii. ci biir géew bi fii laa lay wax li ma lay wax nga pare si làmb ji mu ñëw lu ma neex laa lay sama jabar ngay doon ma jàppaloo du mën a daan dem ñibbi. te loolu nga fas yéenee def seet. ci kàttanu yàlla loolu laa koy def na waaj ak i mbokkam xam ne am na làmb ji bu mag am na bés. mais kon làmb ji musique bi tàmbali na. waaye ban musique nañ bàyyi jël musique. mais loolu gàllaaj la. waaye kaddu yooyu wax nit non ay kaddu yooyu wax nit mu tàggoog sagom. non du ay tàggoog sagom. waaw lépp mbiru làmb la làmb am na lépp du question ay musique ay yooyu noonu. du musique may taxaw wax la fii li ma lay wax li nga doon signalé may taxaw ne la lii yëg lii nga ne tekk fu la say bët di ma xool at bi soufflé ma fekk la fa nga taxaw du mën a daan la ñibbi loolu laa xam noonu laa ko defee ba at bi soufflé sa tàgg sa poñ et sa gañ amul lenn lu may xalaat. billaay wallaay taala amul lenn lu may xalaat. 10 Cheikh Super Diamono mën naa bëri ñoom fi. 10 yaa leen mën 10 te du ma sonn 10 Cheikh Super Diamono ñu raa premier Cheikh Super Diamono ñëw génn deuxième ñëw troisième ba muy 10. kon combat bi amul conseil amul dara. dara comme ni nga def yàgg dab daan ba ñëpp mere la. maanaam léegi kenn dootu la mere ci ay caaxaan. benn yoon la. waaw te loolu mënul ñàkk si yoon. du ma salteel niiru jàmm. parce que niil bi ndam la ci dab daan. du ndam sax parce que man maay xale aussi teew bëriwul téye na boppam mais man si li ma jugee bëre mbër bi si jugee woon doo bëre. dëgg la am na yoo xam ne du nit di wax ay wax parce que loolu mënul ñàkk si ndong-ndong. nit bëri na fi 4 combats daanu. dëgg la maa ngi yàlla def na maa ngi ci 9 combats musuma am defet benn match nii laa koy sant yàlla. dëgg la bu ma ko santul du ma góor quoi parce que ay doomu jaamur laa bëri fi leen daan. macha allah te ñi ma daan ñëpp kenn ku si nekk mën nga ma daan. dëgg la waaw may sant yàlla lépp mbiru suñu borom la di ko ñaanal yàlla ni ma naan mayee làmb di ñëw mayaat ma naan te xam naa ne incha allahu rabbi noonu lay def man waayu yàlla laa comme noonu. ñëpp ay waayu yàlla lañ fii doon jaxaseeg yàlla ñëpp ay waayu yàlla lañ dama ne làmb ji léegi heure yi changé na lépp changé na amagoo date mais tey message bi nga war a lancé ak préparation yi daa war a wute par rapport ak ni nga doon waajee si man làmb bu ma mos a bëre 2 heures laa egg si fii sama premier combat ba sama troisième sama papa bu ñuy waaj amul danaan pare ngeen defoo leen dara ci kër gi bu ngeen defee li ngeen def ñeem bu leen ngeen dem boo teelee ñëw di nga am chance parce que bu fekkee am yor nga ay bidéo lu bëri ay bagages yu bëri di nga mën a def lépp ak tranquillité doo sonn duñ la dagg sa xaalis parce que ñun loolu dañu ko jàngalaale quoi bi ñuy ndaw dañu ko yere ñun duñ def lenn loo xam ne CNG dañuy mosuñu ñu aj mosuñu def dara benn combat lañ ma mos a dagg maag Cheikh Baye lañ mos a dagg 90 000 te loolu xam nga rek yëfi xale maa ko sotti benn biteel nii waaw te dootul am waaw di wax ne ko gars yi dañ topp ndigalu CNG ndigalu police yi parce que ñoo yor suñu kaaraange tamit aussi ñoo ñuy aar ñoo bàyyi lépp ngir ñun waaw ñun dañuy dawal compréhension boobu quoi CNG tamit ñun la fi nekkal ñu teel a ñëw teel a pare li ngay def nga teel ko pare xam nga bëre ñibbi ku nekk mën a dem si jàmm parce que violence bi arrangé wul kenn arrangé wul supporters yi arrangé wul parce que bu nga defee ñu téye làmb yi amul njëriñ pour man quoi waaw di profité waale tamit nuyu ñi may jàppale ñëpp waaw sama groupe bu bees bi ubbi staff vite fait bi waaw
si ñëpp am fa la gars yi papa yi nekk dëgg di kenn sama nijaay yi fa nekk daam asta surtout moom daam asta ma fayam di ko waaw ñëpp mbay nu gars yëpp ñu ngi siy jàpp côté bu ne waaw ay méta ñëpp si jàpp bu baax a baax waa jaxaay surtout waa yaraax waaw damay ñibbi si yaraax dem jaxaay di jaabante yaraax léegi dem jaxaay yaraax daa neex de surtout waa yaraax xam nga waa jaxaay aussi jaxaay 1 jaxaay 2 si les gens yu bëri di woo ñëpp daal si làmb ji incha allahu rabbi suñu borom defal ñu ndam comme ni mu ko daan defee quoi. macha allah jaajëf bége